bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi wasalaatu wassalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp ñi ñuy déglu ak ñi ñuy gis nuyoo bu gën a rafet di ndokkeel ñëpp ci xew-xew gàmm bi nga xam ne ci lañ génnee ci jàmm di jotal ñëpp tim nuyoob alxalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass ak ndokkeelam ak ki ñaanam waaye tim di yëgle gan gu tedd goo xam ne gani pey bi la gani Mawlana Cheikh Ibrahim la gani xalifa bi la gani jullit ñëpp la fuñ mën a nekk waaye rawatina Medina Cheikh Ibrahim bi nga xam ne mu ngi waaj pour ñëw fi bési samedi muy ki nga xam ne mooy mufti Palestine bi nga xam ne fa la Quds nekk ñu koy wax Mohammed Ahmed Hussein ñëw na Sénégal gane si Sénégal pour suuxat mbokkoo gi nga xam ne dëgg-dëgg moo jokkale Sénégal ak mbooleem monde islamique bi waaye rawatina Sénégal seen jokkoo ak Palestine rawatina ak Quds waaye rawatina jokkoo Medina Baye ak barab bu tedd boobu nga xam ne ku ko xamut defe naa ne amut fii ci Medina Cheikh Ibrahim mi nga xam ne yàgg naa taxaw di wax ci bépp xew-xew rek boo xam ne nii xew na ci barab boobu masta dëñ di ci wax ndax itteewoo bi nga xam ne moom la itteewoo jullit ñi ak mbiri jullit ñi waaye rawatina barab boobu nga xam ne moom mooy xibla bi njëkk pour l'islam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu na foofu di julli fukki weer ak juróom benn njëkk yàlla di ko wax mu jublu ci kaaba gi moom mooy ba tey ñaareeli juma boo xam ne am na ci kaw suuf ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis ju wér ne juma ju njëkk ci kaw suuf mooy masjidil haram juma ji ko ñaareel mooy juma jooju nga xam ne moo nekk ci Quds ci Palestine nga xam ne seen diggante am na ñeen fukki at wax nañ ne masjidil haram ni nga xamee ne Ibrahim moo ko fondement ca na ko alquran tuddee gannaaw ga jumaay Quds ñu ne Yaquba alayhi salaam moo ko sos gannaaw loolu ci ñeen fukki at kon jumaa la ju yàgg koo xam ne jumaa ju yàgg la ci lislaam waaye muy ñetteeli jumaatim ci dayo bi nga xam ne moom la am ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne duñ takk tukki jëm ci benn dëkk lu may ci ñetti barab muy masjidil haram ak jumaa xam ji ca Medina ak jumaa jooju nga xam ne moo nekk ci Quds barab boobu nag nga xam ne barke na ba yàlla tudd ko ci alquran subhaanallahi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu foofu nga xam ne moom la mooy israa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam foofu la rañaane foofu la ko yàlla égalee mu dem ba xaaba xawsay néew addina ñi farataal julli ci moom loolu yëpp ci Quds la amee fa la rañaaneeti Makka guddi jëm foofu muy kon barab boo xam ne barab bu sell la muy barab boo xam ne l'islam yàgg na fa waaye barab bu yàgg feeñal ne l'islam diine la joo xam ne nii juqajoo ñëpp la barab la boo xam ne Ibn Abbas wax na ne barab la boo xam ne mu ne Baytul Maqdis yonentu yi ñoo ko tabax yonentu yi dañ koo dëkkee te amul benn sebre booy natt rek ci Baytul Maqdis lu may ab yonentu julli na fa ab malaaka it taxaw na fa kon màggaayu barab boobu defe naa ne réerut kenn ci jullit ñi waaye réerut ñi nga xam ne nii ñoom ñooy njabooti Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nga xam ne daf daan ànd ak jullit ñi ci lépp lu ñuy sonnee
di nokkeeg ñoom ci bépp xew-xew boo xam ne nii ñi ngi ci nekk. barab boobu nga xam ne dëgg-dëgg ay noon yàgg nañoo nekk foofu pour xañ leen ni seeni xaq, waaye terewut yàlla am na ñum tàggat ci jullit ñi nga xam ne duñ deñ mukk di nekk ci ribaat ba ñu walee bufta bi ñi nekk foofu. ki nga xam ne nag moom moo fay mufti nga xam ne moom mooy ubbee lu aju ci wàlli diine, moom moo ñëw Sénégal pour visiter si Sénégal, war a ñëw fii nag Medina ci samedi ci suba 9h ñi war koo teeru di o mboolem taalibe Baay rawatina waa Medina yi, waaye rawatina mboolem muqaddam yi, rawatina mboolem association yi ñi mobiliser wu ñëw pour teeru ko ci kër gan, teral ko bam gis ci Medina Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne ni relation am ak ñoom yàgg na yàgg goo xam ne ndax Mouhamed Amin al Huseyni mi nga xam ne moo nekkoon ci mufti ci Quds, kooku bàyyi ngi dajeeg moom ci ajam gu njëkk 1937 dajeeg moom ci Mina. boobu ba léegi jokkoo boobu mas te dëñ, te am na fi ay lettres yu fi nekk yoo xam ne doxoon na digganteem ak Baay ci dimbale bu ñu daan dimbalante ci lépp loo xam ne mu ngi aju ci lislaam. ñooñu nag bu ñuy ñëw fii tey war nañ fekk ñëpp xadul leen, ubbi seen xol, ubbi seeni nopp pour wan leen ne la ñuy dund ci Quds ñi ngi fii ci Medina di ko dund ak ñoom, te kenn warta mën a joxe exemple dëgg-dëgg bu rafet ci lu jëm ci wàll googu ñu mel ni taalibe Cheikh Ibrahim nga xam ne ci mbooleem waxi kaayam yi ci kaw min baram bi mosta dañ di ci ñaanal Quds, ci kaw fële nga xam ne mooy tirbinam bi, naka noonu xutbaay jumaa yi, xutbaay weeru koor yi, xutbaay mawlid yi, loolu yëpp Quds mat su cee ñàkk a am wàllam. kon ñu ngi oo mboolem taalibe yi pour ñu ñëw teerul si sëriñ bi gan googu nga xam ne ganam la, gani Mawlana Cheikh Ibrahima la, gani Medina lépp la. ñu ngi oo ñëpp ñi ñëw teeru ko ci yar ak mbëggeel ak xol yoo xam ne dafay ubbeeku pour wane ne dëgg-dëgg Medina gi ba léegi Medina gi fi nekkoon démb rek moo fi nekk, mooy Medina gi nga xam ne mu ngi ittoo l'islam ak jullit ñi lépp lu ñuy sonnee fuñ mën a nekk. yal nañu yàlla defal tawfiq gan ñi ñëw ci jàmmu, dellu ci jàmmu, bàyyi ñu tim ci jàmmu. yàlla may ñi ngërmaandeg yàlla ci liggéey boobu nga xam ne li muy tegtale rek